mi ngi ci téere Kanzun Najah wa Surur téere boobu nga xam ne ay ñaan képp la. fekk mbokk yi fan yi yëpp ñu ngi may laaj ñaanu ku bari ay bor. boo demee ci téere boobu ma wax di Kanzun Najah wa Surur fa muy waxee yañu sopp ci weeru dul xijja mooy weeru tabaski bi ñuy bëgg a dugg da nga fa fekk mu ne alxataab almakki almaliki wax na ne koo xam ne day daa bari ay bor dañu ko digal mu bari la wax ñaan gi bis bu ne ci weeru dul xijja muy weeru tabaski bi. indiwu ci nag ab lim waaye da koy wax lu bari mel ni bu la neexee gannaaw julli farata gu ne nga def ko rek ab lim boo man daal di bàyyi mais loolu baax na lool ci ku bari ay bor te bëgg yàlla jox ko lu mu ko fayee. ñaan gi mooy allahumma farajaka alqarib allahumma sitraka alxasin allahumma maarufaka alxadim allahumma xawaidaka alxasana allahumma ataaka alxasana aljamil yaa qadim alixsan ixsanuka alxadim yaa daim almaaruf maarufuka aldaim maarufuka aldaim foofu rek la yem. loolu la wax ne moom ku bari ay bor des na ko digal kon bis bu ne ci weeru tabaski bii nuy dugg mu di ko ci baril def ci lim bu mu man. am na ñaan gu ca topp nee na moom it di ko baril ci fukki fan yii am na njariñ lool. nee na yonte bi daana ko jàngal ñenn ci saxaaba yi moo nekk noonu xasbiyallahu wa kafa samia allahu liman daa laysa waraahu muntaha man tawakkala ala llahi kufi wa man yactasama billahi naja. nee na di ko baril ci fukki fan yi tabaski yi bari na njariñ lool. noo ngi fàttali mbokk yi nag ne fukki fan yi nuy dugg nii tàmbalee bu weer wi feeñee rek ci guddi ga dañoo tere lool sib lool ci koo xam ne bëgg naa tabaski mu laal dara ci kawaram kawar boppam ba kawar gu nekk ci yaram fépp ak ay weyam ba muy rendi am tabaskeem ba noppi. waaw kooku moom sib nañ ko lool ci koo xam ne nar naa tabaski lañ wax. bismillahi allazi alquran xalna sala فتح المنان في جواب حبل الرحمن بسم الله الذي القرآن قد نزل